أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن parce que loolu ngeen di sunu ñaareelu numéro ci waxtaani Serigne Touba yi. waaw su ko defee nag li aju ci ay ngëneelam kon dañuy jàpp ne kenn ku ne soo dàkkee bis ba nga jàpp ne mooy loolu fa nga def ko rek yaa ngi na nga àndal dañuy jàpp ne am nga ngëneelal loolu fa la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne wuute gi sama xeet yu wuute yërmande yàlla la waaw ndax kenn ku ne la nga sukkandiku bu ëllëgati suñu borom yërmandeem la lay àtte daal la koy defal noonu lépp daal di baax su fekkente ne wuute amatoon nag su fekkente ne doon yërmandeem nag lenn képp lay doon ku ko xamatu da nga ñàkk kon loolu su boobaa mën naa metti waaye ñëpp ñi jóg kenn ku ci nekk yaa ngi dàkk mbirum yàlla ci xalaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko déggee positif boobu leen tax a jóg nag soo ëllëgatee suñu moom ci la leen di atte waaye du la atte ci jëf ji moo tax ñoom ñëpp ci ak njub lañ nekk laylatul xadar nag damay wax ne ay ngëneelam daanaka wax ci jërul sori ndax alquran da caa wax alquran nag lu mu xas jeg wax bu ci àdduna bépp waxoon it seen wax ya daanaka du am solo waxe alquran rek mooy yor kon gannaaw alquran ci boppam moo ñu wax ne laylatul xadri xayrun min alfi shahri génn guddi la goo xam ne moo gën moo ëpp tuyaa ba junniy weer te junniy weer ñu bari ci noonu man seen dund mën na ko bañ a mat ndax juróom-ñett fukki at ak ñett la yu teg la ay weer kooku génn guddi nga am ko ci kon xoolal nag yow bu fekkente sa mboolem sa dund loolu xoolal bu ñëw nga dundal ko kon day mel ne yow boo amee juróom-ñett fukki at fi ne daanaka xaw nga dund am ngëneel junni at kon loolu doy na sëkk ci ay ngëneel ñoo ko see jàpp nettali nañ nag ne li waral xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sunu borom jox leen guddik laylatul qadr mooy fonk gum fonk rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gum ko bëgg ak gënal gum ko gënal ci mboolem xeet ñu wax ne dafa amoon ci jamonoy sayyidina Muusa aw nitam ku ñuy wax Sam'oon Waa'il mu nekkoon jaamukatu yàlla boo xam ne dafa làqu ci aw xeer dundam gépp mu jeexal ko ci jaamu yàlla guddi yi daf koy fanaane naafila bëccëg yi daf koy yendoo woor ba def ko lu mat juróom-ñett fukki at ak ñett ñoo xam ne moom la dund waaye benn bis boo xam ne bëccëg ba wóoru ko wala guddi ga naafilawu ko amut yàlla di nettali yonent yàlla Muhammad jëmm joojee ba yonent bi xaw a ci xolam ñee kooka daal naan nit ku mel noonu ak neexul mu am ko ci xeetam wi koo xam ne dafay gudd fan lool te fan wala lépp jeex ci loolu yëg gi yàlla yëg ne yéen solo sam xaw naa ñee Moussa ci nitam kooku mbokk gi ma ko ci nitam te moom wërtañee kenn ndax moom li mu yor mu ëpp la yëpp suñ borom yabal Jibril ne ko waxal yonent bi xanaa su ma ko béggalee ci ne xeetam gi may naa leen guddi goo xamante ne si génn guddi googu képp ku ko ca dundal ba mu jeex la ma la cay xëyee néewul moo dunduk Sam'oon ñooyam moo ko gën la wax Sam'oon xayrun min alfi shahr junniy weer yooyu nga xam ne Sam'oon Waa'il dundoon na ko ci jeex ko ci jaamu yàlla ki nga xam ne jaamoon yàlla ci guddi gii ba bët set yi woo ma ko ci fay nee na moo gën junniy weer yooyee nga xam ne Sam'oon a dund na Yonent bi daal di kontaan bëgg xam ne suñu borom lim bëgg lépp ci xeetam bi ci ay ngëneel yàlla defal na leen te laylatul qadr moom benn bis rek la ci bis yi yàlla jagleel xeet Seydina Muhammad ci ay ngëneel kon defe naa ne loolu rek doy na sëkk ci bañ a guddal wane ne kon gudd gu rëy rëy la ndax yàlla boo waxee ne guddi sàngam moo gën junniy weer defe naa ne di indiwaat yeneen argument sax jërutu ko te bis bu ne ñu koy jàng ci alxuraan ndax ci guddi googu ci la yàlla wàccee alquran
naahu fii laylatul qadr kon bokk na ci ngëneelu guddi gi mooy alxuraan mii nga xam ne tey mooy jëmmi yàlla ci kaw suuf ci guddi gi laylatul qadr ci la ko yàlla wàcc. moo tax laylatul qadr bu dikkee xeetu jaamu yàlla gu ci nit def baax na waaye ga ca gën a rëy te gën ko caa xeemeem mooy jàng alxuraan ga ca gën a rëy te gën ko caa xeemeem mooy jàng alxuraan ndax alxuraan mooy turu yàlla bii nga xam ne moo ëmb mbooleem turu yàlla yëpp looy wax ci aw yiw rek alxuraan moo ko ëmb waaye alxuraan moom nag anniversaire am mooy laylatul xadar kon su ñëwee nga wàcc nga jàngaat ci alxuraan day mel ne yaa ngi gën a feddali di dëggal di tagal kaddu yàlla ga nga ca ësal moo tax alxuraan da cee foor donte leen nag xadis ñëw na bu wér boo xam ne Aïsatu ridwanullahi alayha moo ko laajoon ñeent la xam ci guddi gi laylatul xadar ne ko waaw yow mii ngeen ji mbindeef yaa wax ne tey la laylatul xadar ndax yéen moom xamoon na ko wax nga it nga ne li ci nekk yëpp naa bëggoon nag képp koo xam ne fekk na ko lan mooy li gën ci lim ca war a wax mu ne ko saa boo ko fekkee na ngay wax baat yii allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni noonu la ko xayrul wara waxe woon sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha ba tax na am ñoo xam ne bu ñëwee loola bu ñu ko jógee moom la ñuy taxawal waaw kon daal dinañ jàpp ne guddig Laylatul Qadr ñëw na nan waaj te jàpp ne kenn ku ci nekk fu mu la mën a fekk gannaaw am nga ngànt ba mënoo dem ca mbooloo ma fañ koy defee fexeel ba guddi gi moom bu mu la rëcc loo man ci dundal ko ca na nga ko ci def ci lépp loo xam ne lu baax la waaw rek ñu koy def ñoo ngi ñaan yàlla dimbali nañ ci te lu nu ca jëf mu gërëm ko nangu ko lu ma ci ñaan itam mu nangul ne ko ñoo ngi siyaarawaat bokk yëpp di siyaarawaat bokki dongay daara ji ak soppe yeeg wëlëre yi di jéggul itam ci kàddu gi xëy na ni ngeen ma bette nga xam ne doon lu ma waajal ak itam ñàkk leen a mën a delloo seen kàddu moo tax yàlla nañ ci yàlla defal ak dégg ak topp wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم loolu ngeen ci sunu ñaareelu numéro ci waxtaani Serigne Touba yi